kenn la Ahmadu Bamba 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 doo bind nit di dund borom bi moo wax ni faatu moo jiitu dund xalaqal mawta wal xayaata mbokk yi xayaata dañ koo mas kaw yat ca kaw ngir mawta mas kaw yat gi mu mas ñu koy tudd atfun nasaq dañ koo jiital moom mawt doogtee teg xayaat moo tax bunt la bu kenn du mucc baabu laa mafarra min bunt la bu kenn du tadaw mbokk yi borom bi subhanahu wa taala bim bindee dund ak faatu def faatu mu nekk delluwaay am na sabab li tax ñun ñëpp ñuy faatu ba suñ xalifatul am bii dem di Sëriñ Cheikh Tidiane Seck rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yàlla yàlla yërëm ko te jéggal ko noonu la suñ porte-parole bee di jaar Sidi Aboubacar mu tuddee woon ko wayjuram di Pape Malick wala Baye Malick noonu la demee fanaani barzaq dem ci guddi rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yàlla yàlla yërëm ko te jéggal leen mbokk yi ñoom ñaar dem na waaye kenn doon jaar tam tegoon leen ci siis ba mu nekk ba tax ñu leen di fekk dem ka leen mayoon cër ya mu amoon ba tax bi ñu wàccee liggéey organe yëpp mbooleem yëngutu yëpp ñu arrêté ko dëgmal ko benn baax démb loo diglu war nga seetaan ko ci waawam tey loo diglu war nga seetaan ko cene ba ana lan moo leen may ñaata junni nit ñoo faatu tey te benn organe dangul yitteem jëm foofu ñaata ci ay junni nit ñaata ci Sénégal ci ay nit ñoo faatu bis bi ci tey ak démb te kenn daggul li nga doon def dëgmal foofu ki leen mayoon loola nag ba léegi mu ngi continué di fi ne mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu la Sidna Abubakar waxoon bi yonent bi wàcce man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu allah fa inna allaha hayyun la yamut mbokk yi kan moo njëkk a nekk porte-parole Tiwaawan ka ko nekk dem na kon loola moom laa xarwa du kéemaan porte-parole wàcc ndax porte-parole yàgg naa wàcc kan moo njëkk a nekk xalifa Thiénaba ba léegi tudd naan nangam la xalifa bi faam kon xalifa yàgg naa dem kan yi wuutu sax moo njëkk a dem mu assis ka sos mbir ma moo njëkk a dem ay wuutu wante ñu ko wuutu topp ci mbokk yi borom bi nag nee na bu ma jëlee xalifa Thiénaba bi baa ma jël Serigne Pape Malick dara taxul ma woo leen ba sax lu dul xool kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf li yabluwakum ayyukum ahsanu amala sabab bi tax faatu bi am mooy xool dëkkandoo gi kan moo ci gënoon a rafetal ak dëkkandoo kan moo ci gënoon a rafetal tawxiid kan moo ci gënoon a rafet ak jaamu yàlla ahsanu amala ban jëf ci yéen kan moo ci gën a rafet ak jëf te ki kay wax nag wa huwa al-azizul ghafuur mbokk yi bun bakkee yàlla mi bind faatu julli ci yonente ba alayhi salaatu wassalaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kafaa bil mawti waa'ida doy na sëkk waaraate faatu ànd ak koo daan dajale ay hadiya di luye ko di sas sa bopp loo dundi xëy gis nga bokk ca yow mi doon dajale ak ay hadiya di ko yëg nga bokk ca ña koy gunge mu jëm ci roon suuf si mbokk yi loola waawut ana lan moo des ci lu lay waaw mbokk yi ki la jaraloon fu too foo ko gisee lamb sa baxana dindi sa kaa lamb sa jiba dëgmal ca moom ndax doo ko neenal bu toogee ca kaw nga toog ca suuf kala jaraloon loola nga topp ci ginnaaw di ko gunge gërëm bu mujj te kër ga moo di xam fu ay teel di gas
suuf di ko war fu mu lamb di suuf nga gunge kooka ku loolu bëri ak waaw anam lay waaw mbokk yi ki la jaral doom joo am tudde ko boo ko tuddewul tudde ko doom sët boo am tamit tudde ko boo ko tuddewul tudde ko lu jege ci moom bis ñëw nga ne yaa ngi gunge mu jëm ci loolu suuf moo tax inna akbara waa'idin huwa al-mawt waaraatekat bi gën a rëy te war koo déglu mooy waaraatekat bii ñuy wax dee Faatu sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne kenn day sax ci kaw suuf yonent bi dafa yàlla lay bàyyi mu sax fi ba ila tabas waaye yàlla da koo teel a wax ni ko da ngay faatu ñii la topp tamit nga jaral leen lu ne day faatu innaka mayyitun wa innahum mayyitun da ngay faatu de bàyyi ko xel wa innahum mayyitun looloo waraloon bi mu déggee aaye bi saa yu dee tëdd ci lal dénkaane boppam li ko nit dénk mu bind ci rob lu mooma boppam dajale ko mbokk yi ana aadama suñ maam aadama mi yàlla bind ci loxo boppam mu ngi juróom suuf si ana yàlla noo mi dund tee junni at yu manqué mu ngi juróom suuf si ay na Muusa mi yàlla tànnoon doon wax ak moom di ko fajloo way ñàkk dox yi mooy gi seen tànt baaxu muy lafañ yi di ko fajloo seen maxa yi mu ngi juróom suuf si ana yàlla Daawud mi yàlla mayoon mu mën a dëngal ay weñ ci loxo boppam ba siyaani tur ci am wàll dara du ko laal mu ngi juróom suuf si am na yàlla Suleymaan mi yàlla defoon avion bi muy wax di ci doxi soxlaa mooy ngelaw fa saxarnaa lahu riix tajri bi amrihi ruxaan haysu asad ñii ñëpp mbokk yi ñëw ci roon suuf ñii ñëpp nag keroog bi nu faatoo Sidna Ali nee na kër ga day fanaani nee na kenn ku ne kër ga day fanaani loo fa fekk ci nooyaay yaa ko fa doon yónni muy nooy loo fa fekk ci wowaay yaa ko fa yónnee woon mu woppam la daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati qabla al mawti yubniha Sidna Ali nee na kenn du dëkk ci ron suuf si lu dul kër gi nga dul séddoon sa bopp waajaloon ko sa bopp tabaxaloon ko sa bopp fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi sarrin taaba bunbaaniha Sidna Ali nee na boo ko tabaxee ci yiw ak mbaax ak ragal yàlla bu mat sëkk kër ga nekk kër bu neex a dëkk lool ba bu naan la pëkk barsàq jot na ngay ree te naan kan moo may yee ci samay nelaw yàlla boole ci ñooñu daa'ikatul mustabsir mbokk yi am na ñoo xam ne daa'ikatul mustabsir dañuy génn ci bàmmeel di reetaan ndax mbégte ndax ni mu tëddee woon ci biir bàmmeel xam nañ ne la ñuy fekkee ko gën a rëy moo tax alquran ni la am na ñoo xam bu ñu dekkee daa'ikatul mustabsir dañuy reetaan ba seen xar kanam yi bind lu tax dañoo gis lu jarree ndax seen kanam yow wujuhun yawma isin musfira kanam day leer nañ di biree ndax xam nañ ne àjjana ji leen doon wan ci bàmmeel moom la ñu dëkk ci tey yàlla ci bokk mbokk yi Sidna Ali nee na ku faatu nag boo lankoon a joxe asaka ñu miraas la ñay daje yow nag sa alal yal na yàlla xërtal leen ñu joxe asaka waaye dina alal yoo fi ba lu kër ya bari miraas la lu soxna ya bari dono la kon amwaaluna li sabil miraasi najma'uha wa duurul qurubi dahra nabniha mbokk yi bu faatu amee nag day mel ni day am baat bu siiw bu ni bari ni wax bu kilifa wàccee ak ku man di wàcc day mel ni ak yéen mécanicien ñoo ngi ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un borom bureau yi ñoo ngi ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ba ca jakartaay sax ñoo ngi ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi waqafaatul hawla maana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war na noo taxaw na xoolaat maana baat bi mbokk yi inna lillah kalima inna kaa'inuuna fi lxarakaat inna kaa'inuuna fi sakanat inna kaa'inuuna fi linfaaq
inna kaa'inuna fi salawaat inna kaa'inuna fi zakawaat kulluha lillah. mbokk yi yàlla ni mu tëggi waxin bi day mubtada bu ànd ak xabar te mubtada gi xabar gi day jaaru wa majruur te borom Ibnu Maalik dañu woon fu jaaru wa majruur bi xabar yëg leen ne kaa'inun moom ci wet wa axbaru bi sarfin aw bi xarfi jar naabina maana kaa'inin aw istaqa. mbokk yi inna mooy ñun ñëpp d'accord nañ ne lillah laa li hawa bànneex moomuñu waaye lillah. ñun nag bala ñoo reconnaître ni inna lillah daa am wàcc bala ñoo reconnaître ne nahnu lillah laa lil hawa ñun bànneex moomuñu yàllaa ni moom bala ñu ko reconnaître mbokk yi daa am wàcc. inna ñun li ñuy yëngu ci marché bi lillah ña gëmoon ni inna fil harakaati wa sakanaati lillah ña gëmoon ca marché ba mooy rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. ña gëmoon ca marché ba mooy ña nga xamante ni keroog ba marché ba gënee neex ci lan bàyyi li nekke woon wuy bi woote borom bi mooy hayya ala salaat hayya ala falaax. kon mbokk yi bu naan inna lillah waxtu bi lu jot nga continuer ci client yi sa inna lillah mujarradu lisan ci lam ñu lay yam waaye yëgul ci xol bi mbokk yi. inna lillah mbokk yi inna fi l-ibaadati l-xaalisa wa niyaati l-xaalisa jaamu yàlla bu sell ak yéene ju mat sëkk bawuñu ci xel ku ñu gis bawuñu ci xel ku ñu gisul. bu boobaa loola de lillah na yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah. am na kuy nëbbu nit ñi te du nëbbu yàlla. mbokk yi inna lillah ki ne ci biir tribunal bi ñëpp foog seeni mbaxana ba ko ni lim dara àtte ci tribunal bi bu ëllëgee dana taxawaat ci kanamu borom mu àtte ko bu yëgoon kon kalima inna lillah lu muy àtte ci jub la koy teg. mbokk yi inna lillah ki nekk ci pale bee dëkk fa tey ak ki nekk ci mboolem fuy pale ñoom ñëpp ñu yàlla dénk njaboot bi nañ yëg ni bu ñu yëgoon ni inna lillah li ñu yor ci pale ak jëmm ya leen di garde ak mboolem lu ñu leen jox ci jumtukaay ba mën a toog ci pale yi ngir sàmm njaboot bi fu ñu fekk njaboot bi ñu xajal leen ñu jàll ndax yitte ji ñuy doxal njaboot bi. te benn korne su ndaw a yëgal njaboot gi di wàcc jot na ndax kilifa gi ñëw. mbokk yi ñooñu bu yëgoon inna lillah danan maanu ci suuf si ni séddale danan maanu ci alal gi ni séddale danan maanu ci signature yi signé inna lillah. mbokk yi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. inna lillah bu ko jullikat gi gëmoon tam nekk lu dëgg ci xolam bu dee julli kenn lay bàyyee julli gi. du guddal rukoo ngir wane ak teew du guddal ay saa ngir wane tajwid bu neex du guddal ak dal te bu wéetul du dal ngir wan ko doomu aadama yi waaye danaan qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. mbokk yi inna lillah kii yëkkati alalam di ko financé ci yoonu islam bu fekkoon ni gëm na kulluna lillah bu fekkoon ni gëm na du yëkkati alal dimbali mbokku jullitam ba noppi toogaat naan bër gi démb la fi ñaar doon ma wax problème bu ordonnance bër gi démb la fi ñaar di ma wax problème bu tudd moom de du fi jug te saa yu ñëwee am lu mu yóbbu. bu fekkoon ne baax bi mu wax ci lan mi ni mi kilifa gi wàccee dégg na ko taxam du bokk ci laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu ri'aa an-naas. mbokk yi inna lillah ki koy wax bu yëgoon ni soxna si ñu ko may ak ragal yàlla la lay sàkku ci moom ak téye bu soxna si amee ngant du joteeg moom ci waxtu woowee ndax alquran ko ko tere te yëgoon nañ moom inna lillah maag soxna si ñëpp yàllaa ñu bokk moom. mbokk yi kooku nee woon nañ ko ban ko koy may
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. mbokk yi inna lillahi mu bokk waaye wa inna ilayhi raji'un. inna lillahi mooy nga yëg ni yow moomu dara ndax yaa wax kalima inna teg ca baatu lillah mooy yow moomu dara moo tax bu ne la asaka jot na moomutoo nisaab gi génn rek moo la ca wax bu fekkee ni baat bi nga wax dégg nga ko dëgg kon boobaa asaka moom la ko war a génn. inna lillah bu fekkee ni gëm nga ko taxam bu noddee da ngaa war a dagg ne la wuy ji rawatina ñu ne as-salaatu xayrun mina nawm. mbokk yi wa inna ilayhi raaji'uun ñetti baat dajawaat na foofu wa inna ilayhi raaji'uun gannaaw bi nangoo ni lillah kulluna lillah li ñu yor lépp yàlla borom ci la nanguwaat ne wa inna ilayhi nag raaji'uun bin jëlee lépp jébbal yàlla dañuy delluwaat nag ci yàlla raaji'uun dara dellu ca yàlla mu xool ba xam joxoon nañ ko lépp wala joxuñu ko lépp looloo war a raaji'uun ñun d'accord na ni lillah d'accord na ni raaji'uun dañuy delluwaat ci borom bi buñ delloo ci yàlla nag lu xew buñ delloo ci yàlla day daal di taxaw daal ne ah neewoon nga say nopp lillah neewoon nga sa làmmiñ lillah neewoon nga say bët lillah noppukaay seedeel ma ba xam waa ji li mu waxoon lillah yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibun dëgg na ci moom mu fay ko li defoon liyujzaa kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma inna allaha sari'ul hisaab pour yàlla mën a fay kenn ku ne li nga fàggu la ko waxoon ne ko lillah mu mën na koo fay waaye mbokk yi dañuy dellu ca yàlla mu xool nag bi nekk ci atelier bi liggéey ndax àq yi waroon suñu diggante matal nañ ko mu atte suñu diggante ndax patron bi daawul noppatu emprunté yi ndax emprunté yi daawul ñu jël bagage yu moomu li yaxkuma bayna naas bil xuquuqil maaliya wal xuquuqil irdiya. mbokk yi wa inna ilayhi raaji'uun dañuy dellu ca yàlla ngir kenn ku ne loo mas a def ci mbaax nga teg ci bët loo mas a def ci safaan nga teg ci bët yawma yasduru nnaasu ashtata li yuraw a'maalahum dañuy dellu ca yàlla génn ci bàmmeel yi taxaw ci kanamam ngir lan li yuraw a'maalahum ndax kenn ku ne gis sa résultat. bu boobaa nag bu ñu demee ba àgg raaji'uun ñaar yi rek ñoo fa ne ku génne bulletin naan na ñëpp du taxaw yëral ma sama bulletin bi maa am note yu baax maa ko dagg-daggin wu rafet maa am d'office boole ceeg mention kooka nag day yëkkati bulletin ca kaw te naan mbooloo bépp liiral leen ma sama téere bi fa yaqulu haa'umu iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaaqin hisaabiya sama bulletin bi nii jàng leen xool point yi ma am ndax damaa xamoon ni examen baa ngi ñëw ma teel koo waajal inni zanantu anni mulaaqin hisaabiya waaye mbokk yi ka ca des mooy ka dal boppam te naan résultat yi warut a war a jël a génn fa yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya wa lam adri maa hisaabiya yaa laytahaa kaanatil qaadiya maa aghnaa annii maaliya maa laka annii sultaaniya halaka anni sultaaniya qusuuhu fa ghulluu summa al-jahiima saluu. mbokk yi yàlla bokk ci di njëkk wax moo ñu yëkkati seeni téere di wane yàlla mucc ci nekk des si Ahmad Tidiane Seck dem na yàlla yàlla yërëm ko Serigne Pape Malick dem na yàlla yàlla yërëm leen yàlla yàlla wërsëgal ñu faatu si àjjuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu bisu àjjuma mucc nga ci fitne bàmmeel yàlla yàlla wërsëgal ñu ko yàlla na yàlla wërsëgal ñu faatu bisu àjjuma. Serigne Touba wax na ci tasawur suba ñin dul laaj ci bàmmeel gi faatu bisu àjjuma bu di àjjuma ca la bokk wa minhum man maata yawmal jumaa aw laylatil jumaa yitlu saa kon nag yàlla may ñu wërsëgal faatu bisu àjjuma guddi ga yàlla nañ fanaani guddi ga nii fanaani ba sax yàlla nekk guddi ga moo ko man te moo ko mën a wërsëgal jaam yàlla di ko may
ña dul gis fukk ya seeni yaram du ràpp ci bàmmeel yàlla nañ ci bokk fukk ya seeni yaram du ràpp ci bàmmeel bu leen robee téeméeri at boo ñëwee mu mel ni tey la leen doog rob yàlla nañ ci bokk fukki nit la noddukatu jumaa ca la bokk di xëccoo noddu tappoo di noddu foppal ca la bokk yàlla wërsëgal ñun ñëpp ñu am wërsëg woowee ci fukk yooyee tamit lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah tamit lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah wa dammir kull a'da'in tudur bina حبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله صب اليقين في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاء الحق يا الله صب اليقين في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاء الحق يا الله ولجعل الموت راحات ومفرحة من كل صبر وكرب ضاق يا الله ولجعل الموت راحات ومفرحة من كل صبر وكرب ضاق يا الله ولجعل الموت راحات ومفرحة من كل صبر وكرب ضاق يا الله واحفظ لي الجسم حيث الروح فارقني في القبر لا تبينه دار يا الله وكن نسيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فصرت وحيدا سمي الله لا تضمن معي ما قد يربعني اكفيني كل ما أصاب الله ونجني وجميع المسلمين معنا